salaamaaleykum mbokki internet bu Oxy7 voilà ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di jiital nuyoo bi suñu wasila suñu sang bi sëñ Mamour Mbacke ibnu sëñ Falilu Murtada jàmbaari lislaam al mujahidul akbar di ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu tànd wér di siyaar xalifa général kul murit sëñ Muntaxa Mbacke Balla di ñaan suñu borom mu yàggal ko loolu tànd wér di siyaar xalifa général kul Baye Fall Cheikh Modou Mbenda Fall jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi la tànn ak wér mbokki internet yi seen mbokki taalibe Seydina Ousseynou moo ñëwoon indil leen émission bu ñuy wax émission toolu sëñ bi bu ñu nee toolu sëñ bi nag maanaam tënk na lu bari bàyyiwuñu jàngkatu xasida bi bàyyiwuñu ku koy durusu bàyyiwuñu tamit ba si Baye Fall bi nga xam ne day segg kafe yi sëñ bi di ko joxe bàyyiwuñu yaay Fall yi maanaam génnuñ sëñ bi ba rawatina si jamono yi nga xam ne sax ñoo ngi si liggéeyu Xelcom bi di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi si tool yi Serigne Saliou boobu noonu di fa liggéeyal Serigne Touba di fa ku si nekk rek di la ñaanal suñu borom dafa la nga tase seeg ngërëmal Serigne Touba rawatina ngërëmal Serigne Saliou mi nga xam ne moom la ñuy jëfal kon émission bi looloo ko ëmb muy toolu sëñ bi. te toolu sëñ bi nag yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii bàyyiwuñ kenn nag ba si képp koo xam ne nii rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bàyyiwuñ képp koo xam ne muy jullit sax ñu ngi la si woo fas yéene see waxtaan ak yow ba génnee liggéey gi nga xam ne suñu mag ñi daa nañ ko liggéeyal lislaam fii si dunya ñu fas yéene ko fësal rek waaw looloo waraloon tey ñu ñëw fi tey waxtaan ak yéen si émission bi nga xam ne moom lañ dëgmal fas yéene lañ ko jox ngir addiyee Serigne Touba te fas yéene see tamit tasee ngërëmal ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaw ñu ngi si ànd ak ñëpp di leen si tàllal loxo bu baax a baax te nag mooy tàmbaliment bi mais du ñàkk yeneen science yi nga xam ne moom lañ jëm du ñàkk dinañ si invité ay kàngam ay boromi xam-xam ay liggéeykatu ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon ku si nekk rek nga waaj te xam ne lii nga xam ne moom lañuy Oxy7 jagleel ngir ñu liggéeyal si ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bàyyiwuñ kenn ku si nekk rek buñ la bett muy suñu jàmbaar yi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllu zikarulaay gi aussi ku si mel ni sama mag sëñ Mbàkke Madina Puy di jàmbaar lool tamit si tudd yàlla gi ak ku si mel ni tamit suñu jëwriñ suñu mag di Cheikh Abdoulaye Ndiaye waaw jàmbaar la lool tamit si wàllu tudd yàlla gi tamit rawatina ahlu kuréel gi tamit ñi nga xam ne dañuy yëngu si kuréelu xasida yi ba si bàyyiwuñ leen tamit si ni ñuy saytoo daajeeg ku si nekk rek dinañ la dalal ba si jànkatu aw yi rawatina tamit jàngu mag ñi surtout ndax tamit jàngu mag ñi tamit lu jar di bàyyi xel la lu jar tamit di fësal la ndax fu jamono tollu tey daanaka mën naa ne jàngu mag ñi moom lañ indiwaat rawatina ku si mel ni suñu bàyyi dan puy di sama wasila di sama wajur ak ku si mel ni suñu bàyyi Modou Fall di ay mag yoo xam ne ay jàmbaari Serigne Touba lañ ci xasida yi te nañ ko daan jàngee ba tey dara soppeeku si te macha allah daal rawatina tamit soxna yi nga xam ne tamit ñoom ñoo ngi kennal maam jaara rawatina ñuy def ngontu maam jaara souvent ñu ngi leen ci xaar tamit bàyyiwuñ si kenn muy yaay Fall yi si côté durus gi ak si côté yaatal gi ba si sa kër sax dëkkin ba nga fa dëkkee sax jàpp nañ ne maanaam war nga fa mën di liggéeyal Serigne Touba naka nga fay liggéeyal Serigne Touba yow bu doonee ab soxna nga na nga jël sa xol bi yaatal ko ñëpp ndax jigéen mën naa ne bu doon kër la mën naa ne moom mooy njiitu kër li ndax mën naa ne lu fa baax rek ñoom ñoo ko fa jagal ci côté ménage bi ci côté togg xéwal gi joxe ndax ki nga xam ne ñoom mooy seen référence di soxna Jaareetullaahi amaana su ngeen di xool ay nataalam da ngeen di naan même moom mère la woon te si saayir ab tout tànk la woon moom dafa teel a làqu te lam liggéey yëpp si jeunesse am si ndawam la ko liggéeyee ba am ko kon képp koo xam ne nii ab soxna nga war nga jàpp ne loolu noonu jomb la ndax ki nga xam ne mooy soxna jaara moom toogul ba nga xam ne ni dafa dem ba doon mag di jëf lu mel noonu ndax ku xool jamono daanaka
doy waar goo xam ne nii soxna yi rek ñoo yor kër gi ñoo yor kër yi ñooy taabal ñooy defar kon foofu tam nañ fa jàpp ne ñu ngi si liggéey Serigne Touba ba si ki nga xam ne mu ngi si Oxy-7 sax di si liggéey si daan doolem tamit bàyyiwuñ ko ndax lii nii tamit dañ see fas yéene tamit di si liggéeyal ku tedd gi di fas yéene see tase ngërëmam rawatina tamit Baye Fall yi nga xam ne aussi seen yitte yëpp mooy ñoŋal liggéey ku tedd gi muy si wàllu xidma ndax ki nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom léppam xidma la ndax su ngeen xoolee maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ñun gannaaw ku tedd gi ñun moom la mooy suñu lépp mooy suñu jëwriñ mooy suñu wasila mooy suñu yaakaar moom la mu am du woon ak ay jàng wala xam-xam te bu fekkoon jàng wala xam-xam maanaam ku feesoon dell la ku suñu borom mayoon la si saayir ak si baatin mais dafa jël lépp maanaam saxoo taalibe ngir takk diggam di liggéeyal ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul amaana mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ku si nekk rek ak kàngam la si domaine ba mu nekkoon muy ku si mel ni maam Cheikh Issa Diène ay sëñ Massamba Diop Sam ñoom sëñ Babacar Sarr mag ñi suñ leen di lim duñ fi jóge ku si nekk ab jàmbaar nga woon yoroon nga ab tool wu yaatu war ko mën a bay waaye da nga ko teg fële di bàyyil ku tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul te mag ñooñu ku si nekk foo woote woon dañ lay wusi ku si mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu bañ a lim duñ fi jóge kon toolu sëñ bi mi ngi noonu yaatu na yaatuwaay goo xam ne nii képp koo xam ne nii rek jàpp nga ne yow muridu laa nga war ñoo ngi la siy xaar ñu fas yéene si ànd liggéeyal si ku tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall di lamp Baabul Muridiin mi nga xam ne moo ñu wan yoon bi di awukaay bi ndax li waral toolu sëñ bi tamit duñ si taay tamit di si jóge ndax Serigne Touba bi muy naan Touba li abdil muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xubbu maanaam boo ko doon natt si wàllu arab maanaam mooy cofeel Serigne Touba nee na bu doon cofeel la doonte benn la maam Cheikh Ibrahima Fall laa koy jagleel ndax li tax mu koy jagleel ku tedd ki ndax Cheikh Ibra daf ko jaraloon lu ne si xidma si lépp kon képp koo xam ne ni ab murid nga rek na nga jàpp ne toolu sëñ bi war nga si mën a bay waar bu yaatu te wotu seexlu gi nga xam ne classe Ousseynou gu mel ni man da ngay sol sa baylaat bu jot rek yaakaar ne ab seex nga wala yaakaar ne yaa gën ñëpp wala kii day doy waar daal kon yooyu nañ ko wotu bu baax te sax si taalibe te xam ne ay taalibe rek la ñuy doon di doxinu jëwriñ sëñ Baara Ndiaye si Nooru Daare ni wax dëgg yàlla boo ko xoolee taalibe rek ngay gis si moom amaana mooy jëwriñ bi waaye kenn du ko jiitu si liggéey bi si toolu sëñ bi ku si mel ni jëwriñ Serigne Fall jëwriñ Moutala suñ jëwriñ yu baax yooyu noonu waa Nooru Daare ni ñu ngi leen di nuyu bu baax de passage rawatina waa daayira Tazawudu si xaar góoru yàlla yi tamit aussi ku si mel ni sëñ Baye Cheikh ñoom Abdou Fall ak Maguette soxna yi daal ak soxna jaari jëwriñ ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax liggéey bi daal tool bi daal mi ngi nii tool baa ngi nii ñu ngi leen si yaatal bu baax a baax xam naa nag tey dañ leen doon ubbi rek waaye incha allah dimanche bii di ñëw dinañ am benn invité surprise boo xam ne lépp lu ñu ñam si toolu sëñ bi rek incha allah dinañ ko si gis ñu ko defee rek mbokku internet yi ngeen waaj te xam ne émission toolu sëñ bi ak Oxy-7 ñoo ngi si yoon bi ñoo ngi ñëw incha allah ak ay bagages yu am solo ànd seeg suñu mbokku taalibe suñu njiit suñu Amadou ak waa générique bi ñu ngi leen di nuyu bu baax techniciens yi tamit di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.